Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوّر وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk daayira Nuuru Daarayni leen di nuyuwaat di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfiix sëriñ bi di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu ko defal di ko ñaanal al cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifatul am li tarixatil muridiya di ko ñaanal suñu borom yàggal ko dëgëral ko yokk fanama ko gërëm ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defee ko nu faw ko njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp bi barkati Cheikhuna Cheikh Ahmadu Bamba xaadimul rasul di fas yéene rek ñëwaat ak yéen nag ci xadisu yow mi mu ne xadisul yow mi mu ne xadisu bés bi dañ ko baaxoo di àndante ak yéen bismillah barki borom Tuuba barkab Sëriñ Saaliw an abi Macbad al-Miqdaadi ibn al-Aswad radiyallahu anhu قال قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أبو معبد المقداد ابن أسود yàlla na dool ci moom gërëm nee na waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko araayta ana lan ngay wax in laqitu ndem dajee naag rajulan ab waay min al kufaari bu bokk ci yéefar yi faqtatal naa te nu xeex fa daraba ta mu dóor ixdaa yadayya kenn ci sama ñaari yoxo bi sayf ci jaasi faxataata mu dagg ko summa la sa topp laqatu min ni ci man bi sajarati ci garab faqaal tama wax aslamtu jébbalu naa nag lillahi ngir yàlla aqtuluhu ndax danaa ko rey ya rasulullah yow yonente bi yàlla bi ba'd an qaalaha ginnaaw ba mu ko waxee loolu fa qaala te wax ko yonente bi wax ko ni ko laa taqatulu bul ko rey fa xultu nee na ma ne ko ya rasulullah yow yonente bi yàlla bi de xataa dagg na ihdaa yadayya benn ci sama ñaari yoxo summa qaala topp mu wax salika loolee ba'dama qata'aha gannaaw ba mu ko daggee fa qaal tam ndem wax na ko laa taqatulu bu ko rey fa in qataltahu ne rey nga ko fa innahu nekk na sa wàccuwaay mi man la tilka xabla an tuqbala nekk na ci sa wàccuwaay yow njëkk nga koy rey wa innaka mi mansilatihi qabla an yaqula kalimatahu nekk na ci itam ci wàccuwaayam moom lu njëkk yow nga koy rey maanaam qabla an yaqula nekk ci njëkk ci muy wax kalimatahu baat ëllësi boo xam ne qaala wax na ko ci baatam boo xam ne wax na ko muttafaqun alayhi Muhammad ibnul Maqdaadi ibnu Aswad dafa waxoon yonente bi ni ko looy wax ci su ma daje woon ak benn waay boo xam ne dafa bokk ci yéefar yi ma xeex ak moom te mu dóor benn ci sama ñaari yoxo ci jaasi ba dagg ko ginnaaw bi mu defee loolu ba noppee nag mu laqatu ci garab ni daal di wax ne jébbalu naa ngir yàlla ndax danaa ko rey yow yonente bi yàlla bi ginnaaw ba nga xam ne wax na loolu yonente bi ni ko déedéet la taqtulu bul ko rey mu wax ko ni ko yow yonente bi yàlla bi dagg na lenn ci sama ñaari loxo de benn ci sama ñaari yoxo yi dagg na ko topp mu daal di wax loolee nag ginnaaw ba mu daggee sama loxo ba noppi ginnaaw bi mu daggee sama loxo ba noppi lay soog a jébbalu lay soog a wax ni li mu wax ci jébbalu ni dugg na ci lislaam yonent bi nekkoon bul ko rey ndax boo ko reyee daal moom nekk na ci sa wàccuwaay jëkk ci nga koy rey yow nga nekk ci wàccuwaayam jëkk ci muy wax baat boobu mu wax nga xam ni boo ko reyee kon yow ni nga nekk woon ab jullit nga xam ni ku la rey kookee ca saasi message day daal di dugg ci moom ñu war a tuur deretam bu boobaa nag moom moomee atte boobu lay amee nga xam ne nekk na ab jullit day mel ni kon rey nga ko rey nga ab jullit waaw rey nga ab jullit yow mi ko rey nag kon donte la ab jullit nga waaye dangaa tuur dereti jullit bu boobaa nag kon dañ lay daal di rey yow tamit ndax atab islam day daal dal sa kaw
loole nag kon mbokk yi la muy jàngale mooy nit ki saa bu xësee maanaam dugg ci lislaam wax ne ab jullit la rek sañeetu la tuur deretam ci lu dul lu lislaam maanaam waral ci moom ci ñu war a tuur deretam nekk ki nga xamante ni maanaam laaj na laaj boobu nga xam ni moom dañoo daggub loxoom waaye ki daggub loxoom dafa laqatu daal di jébbalu dugg ci lislaam soo rayee kooku nag yow mi ko rey def nga loo xam ni maanaam àqi lislaam day daal di tegu ci sa kaw daal di sa kaw nga xam ne bu boobaa kon yow mi ko rey dees di tuur sa deret yow tamit waaw loolu la ñuy wax xisaas sa deret day daal di dagan waaye kee moom ginnaaw bi mu waxee loolu rek moom araam na ci ngay tuurati deretam yow ndax yonent bi loolu la ko wax ndax dañ ko bu ko rey ndax boo ko reyee moom njëkk muy wax loolee njëkk nga koy rey nekk na ci sa wàccuwaay yow nga nekk ci wàccuwaayam njëkk muy wax loolu waaw nga xam ne bi mu xasee wax loolu rek moom nekk na ab jullit sañee satu koo rey yow nag yow mi ko rey nag soo ko reyee na nga xam ne rey nga koo xamante ne ab jullit la ca atte bi kon day dal sa kaw ba mu waxagul baat yooyu nag da nga ko war na rey waaye nag bu fekkente ne dem na ba wax loolu bu fekkente ne rey nga ko maanaam la ko daloon maanaam la ko ñeeloon moom lu njëkk muy wax loolu nga xam ni da nga ko war na rey da nga ko bëggoon a rey léegi nag yow bu fekkee rey nga ko ci ginnaaw bi mu waxee baat yooyu ba noppi nag la ko ñeeloon dalay daal di ñeel yow loolu la ci yonent bi jubloo jàngale xoolal lii xikma bi ni mu amee solo xoolal liñ ci nit ñi war a dégg mu nekk jàngat boo xam ne bu yaatu la waaw ndax ab jullit wala nit ki saa bu xasee maanaam tabbi ci lislaam rek ak lu mën di xew moom sañee satu koo rey loolu dafa def lu ko lislaam rey lool kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi kon lii xadis la boo xam ni li tax ñu war koo jàngataat bu baax a baax mooy léeg-léeg jullit sañ a yëkkati ngànnaay jëmali ko ci mbokkum jullitam jullit sañ a yëkkati wax ju ñaaw teg ko ci mbokkum jullitam jullit sañ a jël loo xamante ne lu doy waar la jëmale ko ci mbokkum jullitam ak yeneen ak yeneen ak yeneen loo xam ni lu nekk mën na caa xew bu ko defee nag ñun ñi nga xam ne suñu borom dafa doon ñu nekk ay jullit faw ñuy bàyyi xel njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko yàgg di waxee te am na fi koo xam ne wala ñoo xam ne wala mën naa ne koo xam ne ñëw na leeralaatal ñu fàttaliwaat ñu defaat li ñuy wax yeesal tajdid maanaam yeesalaat njàngaleem yonent bi alayhi salaam ak sunnaam ba képp ku jaar ci yoon yooyu rek di nga mën a mucc fii mucc fan jëm kooku mooy cheikhuna cheikh ahmadu bamba xaadimu rasul jaar dond yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin shairan wa batina nga xamante ni dafa jàngale mboolem yeesalaat mboolem loo xam ne yonent bi alayhi salaam jàngale woon na ko ci fànn yépp ci sunna ci sharia ci xaqiqa ci lépp sëriñ bi jàngale na ci tawhid muy wéetal yàlla jàngale ci lépp ci ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgge kon bu ñu tollee ci jamono joo xam ni léeg-léeg nit di askanale mbokkum jullitam boo xam ni waxuma la sax tudd baati seede yi dugg ci lislaam waaye weesu na foofa ndax alalam jaral ko lislaam bakkanam jaral ko lislaam maanaam lislaam jaral ko bakkanam alalam jaral ko bakkanam laa jubloo wax ba noppi nga koy askanale leneen loolu di am ci réew mi kon buñ tollee ci foofu day xaw a doy waar ak yeneen yoo xam ne danga koy jànget ci suñ jamono ci ñun ñëpp ñuy wax ne ay jullit lañ loolu su amee nag waaleykum salaam loolu su amee nag kon beneen tolluwaay la ñu war a xoolaat toogi nii xam ni jullit ni ma koy faral di waxe al muslim xaqul muslim jullit mooy mbokkam kon lam war di yéenanteeg moom lam war di jëflanteeg moom lépp mooy di jëmalanteeg moom ci lu rafet donte ne moom sax xaw naa am ak càggante kenn ki xaw naa am ak càggante waaye ka ca des na jéem a am ak mat ba mat gi mooy jéem a fexe ba bu nit jullit juumee sax ba jëmale ci yow loo xam ne safaan la yow nga jéem a am ak mat ba bañ koo delloob safaan bu la nit woowee ci fitna yow nga jéem a am ak mat ba bañ ko fekk si ci fitna joojee ndax kat innamal mu'minuuna ixwatan fa aslihu bayna aqawaykum waaw
innamal mu'minuna ixwa kon yooyu mat a bàyyi xel la kon nañu delluwaat ci baat boobu nga xam ne moom la ñu al waxda muy ak bennoo boolewaat xol yi tàppewaat xol yi delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala bu dul loolu rek fitna day am te bu fitna amee kenn ku nekk rek mën ngaa jàpp ne dinga ci mucc te fekk doo ci mucc kon nañ yénante waatub jàmm yénante wante jàmm ngir jëmmi yàlla ji li wajhillahi taala kenn ku nekk bëggante bañ a yéene sa morom daray safaan rawatina ñun ñëpp ci réew moo xam ne ñun ñëpp dañuy wax ne ay jullit lan kon foofu rek lañ war a nekk bañ di def yenn yi bañ di jël ab safaan di ko jëmale ci suñu waxuma la sax di ko jëf waaye di ko xalaat sax ci sa mbokkum jullit lu ñaaw dafa nekkul lu yella waaw yonent bi alayhi salaam waxoon nañu ne ab jullit ak ngëmam du mat mukk lislaam du mat mukk lu dul ne mbokki jullitam dañoo mucc ci làmmeñam mucc ci ay yoxoom mucc ci lépp loo xamante ne si ni mën naa lor jullit rek ca nekk ci jëmmam cay bàyyikoo cay tukkee si jëmmam bi kon yooyu mat a bàyyi xel la yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp suñ ko toppee xadis dafa gudd même buñ ko toppee mënoon naa gën a sarxa bi mënoon naa gën a yaatu sax waaye lañ ci jublu rek kon mooy jullit bu xasee nekk jullit rek amatoo droit dal ci kawam amatoo droit di ko def yenn menaces ak yu mel noonu yàlla nañu yàlla defal dégg waaye yàlla nañu defal topp di jaajëfal mbokk yi topp daare Nour Daarayni fépp fu mën a nekk plateforme yi moo xam ci YouTube bi la ci Instagram beeg Twitter beeg fépp fu ñu mën a nekk ba ci WhatsApp bi ñëpp rek ñu ngi leen di ziara di leen jox seen wàcc waaye di jaajëfal suñu sponsor officiel bi ñu baaxoo di àndal saa su nekk muy Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu def ci réew mi jàmm defal ko ñi fi dëkke in uridu ila al islaha ma stataxtum wa ma tawfiqiya illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf